di ko defi aussi sans génn sans rien faire il est resté dans son coin il n'a pas prononcé jusqu'à présent là-dessus d'ailleurs sax y a des journalistes yoo xamante que il a fait son dernière sortie di joxe li nga xam ne mooy ndogu mais on a remarqué que même que les journalistes n'ont pas interpellé ils n'ont pas interpellé par rapport à situation kenn ci ñoom laaju ko pourquoi moom aussi waxu ci def na li muy def après dellu këram teg ak réserve bi nga xam ne Viviane àndal na ko jamono ji si son ami Pape Cheikh Diallo. waaw ñu ngi ziar ñëpp Bécaye ñu ñuy teewlu ñi nga xamante ni ñooy teewlu saa su nekk heure bi Trace 221 ci waxtaan wi ñuy sekk muy c'est du buzz ci sama diggante man yow ak soxna Kenza bu wér a wér arab dafa ni walaw kaana al kiraamu fi dattan la kaana al sukutu zahab maanaam muy si la parole était d'argent le silence en serait d'or wax bu doon xaalis noppi doon or xëy na or la bëgg am ba dajale ko uti jama man ane heure bi da daan fekk Viviane Màkka lu ñu leer la ndax vidéo Pape Cheikh Diallo bu mujj ñoom ñaar la di def mois au moins waaw mu leer la ni kon boobu ñu ngi waaj koor gi daanaka dañ cee teg parce que teguñ ci ñett fan xawma loolu am Viviane Pape Cheikh moo ni mois au moins duma def weeru koor jub ma dem Màkka wooree bàyyi fi samay fans Viviane fële ci ginnaaw ne ko mois au moins ku ma woo di nga ma jot ñu waxante loolu xamuñ woon ndax dem la wala du dem xamuñ woon it ndax toog la xamuñ woon ndax kaf la it seen biir ñoom ñaar ay ak lu mun a am Viviane a ngi dund lu métti bu ko waxee bu ko waxul il souffre en silence ñun ñii rek fréquenté wuñ Pape Cheikh xamuñ ko ñu ngi souffrir lu leer laa lay wax ces dernières dimensions là waaw bëri na ci ñun ñoo xamante ni xeetu Kenza gii bu xëyoon xëy boppam léegi ñu ne ko lan leen doon wax de dañ leen doon nax parank la Kenza du ko gëm day naaw day kontaan waaw ah oui tout à fait man mii di wax ak yow su ma sañoon ñu jékki-jékki tàpp ñu de ñun ñëpp ñu yeew ñu ne ñu li doon daw Sénégal la fan yi gént la ndax waxuma laa nag Viviane comme man dama la bëgg a wax ni dayo bi comme ñun rek ñun niñ koy dundee di ko bañ a gëm ñun des fois dañuy toog sax man xalaat ci rek ne non waay man tane waay ba léegi daf nuy dal tout à fait asma koo xamante ni Bécaye dafa taxaw carrément Pape Cheikh dafa taxaw carrément adduna bi ñëpp di ko déglu mu leen Viviane ku ko bañ naa la ku ko bëgguma la carrément Viviane am nga xarit mun leen waa Pape Cheikh Diallo Viviane de xaritam muy xaritam ñu xam la ni ñu mënuñ toog 2 jours ñu gisantewul waay assumer seen relation assumer ko à 100%. ba problème yi fi amoon bañ ci tuddee Pape Cheikh Diallo duñ ko fee tudd nga gis lu laax kenn ki laax keneen ki lu laax kenn ki laax keneen ki kon nag kooku boo amee problème yëfi nit la da ngay am problème waay da ngay am problème c'est humain quoi c'est humain ñàkk jee wax ji nag du force non du force du par force da cee war a wax wala li muy dox ci digganteem ak Pape Cheikh ak di ko lijjanti ka dem ak ñëw du par force moo war ko wax nit ñi man for naa ci wewu bay que Viviane lii xew bi muy xewee Kër Massar brigade ba duggul mais kenn jiitu ko fa
duggul mais kenn jiituwu ko fa ndax dañ leen téye ak ki ci mel ni waajuru Pape Cheikh Diallo. mu dégg naa sax bi ñuy dem tamit bu muy dem wuy ji moom ak chauffeur am ak Viviane ñu ànd. loolu tamit dégg naa ki ci am man lu leer nekk fa mooy ñëw ne ak waajuram wu góor ak ay am di jàmm ñi fa jot a ñëw mais egg si wuñ gisante wu ndax gaay boobu affaire bi taxaw na foo xamante ñu ngi liggéey mayuñ ko woon kenn leneen li muy def ak Pape Cheikh ak li muy wax ak Pape Cheikh ak ay mbiram di ko jàppale à 100% loolu moom la waaye du par force da cee war a wax nit ñi nag ñoo ni mel barki démb Aba wax na ci lim sentir. waay am déet. waay ñun boobu ban tey dañuy toog fii plateau wax ci li nu sentir. waay keneen ak keneen a ngi toog di ci wax lu ko sentir am na koo xamante ni mu ngi ci sentir loo xamante ni wala mu xam ci loo xamante ni bu ko waxoon dëkk bi rek te mu ngi toog fii mu toog ngaangul yéeyul ci yàbbiwu ci dafa nekk ci lu mu nekk mooy ku ci nekk dafa am nu muy dundee ku ci nekk dafa am lu muy régler ay situation ku ci nekk it liñ faral di wax sénégalais yi xëy na comme laaj la am nañ droit à samp laaj ngir jéem a am ñu xool loolu la rek waaye tamit luñ samp laaj aussi buñ forcé Viviane war a wax wala warta wax wala mu ngi def wala mu ngi def wala affaire bi affecté na ko wala affecté na ko ñàkk affecté ko ni man maa ko sama baat ci kaw affecté na ko voilà kulli àll bu fekkee ne relation bi doon assumé ñoom ñaar ñëpp benn bu ne si gëm na ko affecté na ko ma ne la Viviane affecté na ko waaw parce que aussi mënoo jël benn amitié boo xamante ni exposé ko fépp di ko waxe di ko doxee forcément affecté na ko li ma la wax sànq rek ndem ñun ñi la affecté ndem ñun ñi lay bëgg a rey asmaa nag keneen waxante dëgg non yokk xolu muñ rek ok si sa Kenza en tant que jigéen guddi yu lëndëm yu presque yi nga xam ne guddi yu métti dem di leen jàpp ni ci la Viviane di dund guddi yoo xamante ne ni situation moom si boppam mënu ko mesurer te tegaa génn ci kii non mais nan lañuy def émission mu teekuru sax doo ma dimbali nga génn ci kii sax mu ciy génn du bàyyi nañu concentré xool bi def nii ba bàyyi booy bi liggéey nag oni bàyyi ñu dem bàyyi ko foofu ñu dem ñu bàyyi ma ah ni nga may defar na bu koor génn ci relation bi dégg nga si sa Kenza laa yónni Kenza en tant que jigéen situation ki nga xam ne jamono ji jàpp nga ni Viviane Chidid Ndour moo ngi koy dund wax nañ ko ci suñu njëlbéen wax mu nekk amitié bu ñu assumé amitié boo xamante ne kenn naataambelu ko que amitié bu sincère la déjà seen lépp ñoom ñoo koy defandoo